ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko def seen notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa yu ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk a envoyé fii ci Anbiyahi TV. noonu kon ci sonnek suñu borom boobu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéey yonente bi mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen geeg mujj lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee ci xeeti jaamu yàlla yëpp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd yonente bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sëñ mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi yàlla yonente bi yàlla yonente bi diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawxiid ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima gafur lil muslim sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj at mi mu seddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maatisay al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànk ci géejug sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànk ci moom te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñu amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ku fa mas a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toraxlu nit ñi dañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom sëriñ bi la muy jëkk def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit daana wax ne nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom wala mooy yoonu sëriñ bi da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak ñi waaye du caageen da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow melokaan yooyu nag buñ ko gisee ci nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawa rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine doon ay boroomi cër kilifa yooyu nga xam nag ñoo doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi biñ fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax loolu moo fàqaale ñëpp ñu ñëw def ay mbooloo ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel nekk ci dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gim daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy wax nañu ni
dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax loolu yéem ko lool mu waxee ba noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll bi mu waroon fas mi mu waroon ne ko joxal ma ko ne ko jox naa ko sama sàll wii ngir lii muy wax ci yàlla waaye sëriñ bi ne ko nekkoon na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ne ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def tomb ñaareel bi mooy li matul a def tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara li matul a def mooy fo ngir du la may dara du la musal ci dara li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat bu mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ne suñu borom moo ko ci dimbale ndax lam ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko dajale àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp nit ñëpp di banamte ko ak xetam mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet amul kenn kum wétali kooku dul yàlla amul benn àndaale bu mu jàpp bu dul ci yàlla yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ kenn commande du ko mën a bañ kenn commande maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett kii day soobu si ànd ak moom kii ñëw jébbalu si kii di xaymeem bu jébbalu si wutit xaymeem li mu nekk di ko rafetlu noonu la doxe ba daanaka buur yi këri buur yi ñëpp ña ca bokk li ñëw mujj ñëw jébbalu si ci moom lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jébbalu si sëñ bi loolu tax siiw gi gën a dolliku mbooloo mi gën di yokk yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëñ bi giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëñ bi kilifa ya ak doomi kilifa yi loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj ay taalibeem dëkk bu ne ak mécce mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaar ña leen topp doolu leen topp te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkati na la ci sa biiri nawle ba nga xam ko ba doo ko natta bi mu mel ne sunu borom dafa sose ay mbiram da ko fondee ay kilifa mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak ko sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu moo waral
ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna lañ àdduna képp lañ bëgg te xuusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seeni alal sori gum leen di sori ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom loolu day feeñal seeni awra naka noonu niti àdduna yi it dañ ko daal di bañ ngir léegi amut ak ñoom maslaa seeni alal bëgg ko murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox noonu lañ leen di woyafale ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam moom lañu bëgg sëriñ bi day metti ci ñoom naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel ne maslaa ak ñoom waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom ñooñu moom dañ koy bëgg méngoo ko nangu mbiram ñee it lañ koy bañe bokk na ci lañ koy bañe murid yi leen woyefal te woyefal seeni murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yi nga xam dañoo bëgg àdduna bokk na ci lañ koy bañe murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale keneen comme doone noonu ngay woyefa ci seen xol noonu ngay woyefa ci seen bët loolu tax ñu bañ leen bañ ko loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne lenn li mi ngi jóge ci jullit yi yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat ku ci dul ko sellal diggante ak borom la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem mu sëñ bi te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq dem ci sëñ ba ngir yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba ndax ba tey loolu daana am na benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bari sax di fàq di ñëw loolu nag lu mënta ñàkk la ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk dana nekk ci diggante jullit bu koy eñaane ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réer ak bakkan buy xëccoo ak moom te it nit koo xam ni dangaa jekki-jekki ni fëll ci sa biiri nawle kawe leen fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay eñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan yàlla musal na ko ci ragal yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam kon ñett ñee fi des muy ki koy eñaane ak naafiq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war ci ajar mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu borom tànn da nga ci jaar muy aji iñaan ji ak ay naafiq bi ak yéefar bi te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi moo yonente yi ñu gën a topp ca ñu gën a topp ca te bokk na ci balaa yu tar yi fitnay soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel loolu it yàlla nattoo na ko ñi ay soppe lañ bëgg nañ ko lool waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool gudd ay xel la ci des nag mooy posé nopp jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine la ñuy doon yooyu nit ñi nii rek nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam duñ doon ay nit yàlla ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom jullit yi sax lu bari ci seeni njàmbat duñ ko mën a fésal ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine
leer ci wàllu xam-xam leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi kon lu fi des la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal lu dul sëñ bi woyef ci ñoom ñenn ñi bàyyi seeni mbokk bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi ànd ak lenn nag ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi ñi ngi xeex ci yoon yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am bu it lenn ci majso bi yaa ngi feeñ ñi dañ yéeg ba ci kaw garab ñu xew fi daanu suuf doon benn jaxit yooyu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabu njàmbat du mën a ñàkk ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi loolu ñu sóoboo tax nañu di leen wooye al muridoon ndax ñooy mbooloo ñu jëkk sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu donte ay xaadira ngi fi woon di ay murit ay tijaan ak di ay murit nii ñu ko sóoboo kenn da ko sóoboo wutoon noonu moo tax bu dee boor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti fitnaal nañ leen nangu nañ seeni alal lu ne def nañ leen ko mbir mi di gën a dolli ko rek di gën a dolli ko rek di gën a metti waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jàng jëm ci sëñ bi loolu mooy leeru dëgg ndax raq la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam ñu ni ko waaw ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce foofu ci Saam boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jëbbaloogul Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk Abu Sufyaan ni ko man boobu moo ko gën a jege ci mbokk mu ko taxawal nii mu taxaw ci kanamam ñi ci des mu taxaw loolu ci ginnaawam ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee ci bëti ñee waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp mu ne ko dañuy dolliku mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem mu ne ko déedéet mu ne ko loolu leeru nubu wala leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli ko waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi gën koo bëgg gën a walwala jëm si ci moom noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar ma ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar tuumaal leen fa tuuma yu baree bare gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñu ne ak fan lañ sosoo ñu ne ko seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Bamba boroom xam-xam la jaamukatu yàlla la xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn xamuñ ci moom dara boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ ci dëkk ba seen sëriñ nekk te mujjug Bawal te mooy Tuuba loolu nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne lakk seeni kër jël seeni mbay
dañ amoon ci alal ñu nangu ko bundu xataal yu métti ñu bundu xataal bi ko ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom waaye gisul dara luñ leen war a ragale gis nañ daal dara sababul mbir mi lu weesu iñaane leen benn buur yee leen iñaane ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seeni taalibe bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat waaye defuñ dara lu leen war a jàmbate noonu nag la gouverneur général joxe ndigal ni nañ bàyyi murid ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk li feeg ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi général bi loi bi rek mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam dama leen digal li feeg ràññiku wuñ ci loolu nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk bu leen ko defal xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307 noonu rambaajkat yi dal iñaankat yi dal tuuti waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa la mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ne moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko yëpp da leen di dajal nag di leen digal muñ di leen dëgërloo di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal ndax rey nañu ñenn ñi tuur nañu seeni deret ñenn ñi nangu nañ seeni alal ñenn ñi génn nañ leen ci seeni kër te loolu duxul seen diggante ak lañ mu sàkk ba dañoo mujj am taggu sunu borom bu mu leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijoo min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu yàlla woowu ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooy seeni bàyyi ci diine kon tiitaange ji ak fet-fet ji li ko war a waral ci yéen te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen te yonente bi mooy seen royteef la suñu borom wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir muñ leen te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom idfa billati hiya ahsan waaw fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim lu maa doon nañ ko défendre bu rafet rek yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppiku doon ay soppe te loolu ak muñ a ko mën a may yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ borom wax ni yow mën a da'u kulla unaasin bi imaamihim xanaa suñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam loolu war naa daal seen xel te bu boobaa ke leen di bañ du leen naqari waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi dañuy daal di sawaraat ñu jóg di fecc ñuy jóg yooxu ñuy jóg daanu ay jël noonu ni la sëriñ bi nekkee ak ñoom foofu yi ba nim toxoo Tuuba dem Jolof tuxuk sëriñ bi ci Tuuba jëm Jolof nag jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi tuxu bi dafa am ay sababi zaahir am ay sababi baatin. Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Le clan.